bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen ndokkeel di sant sëriñ bi bu baax ci kàddu yu soññee yi mu fi jibal mu mel ni fàttaliwaat na bu baax daara ja muy Xelkom ndax ni ko suñu Abdou Ndiaye waxe léegi defara rek moo taxoon Sëriñ Saliou indi woon ko Xelkom ginnaaw bi mu ko defaralee boppam li mu doon waxtaane nag doon loo xam ne lu mat sëkk la li ma ciy wax mooy warees naa fexe ba def ko ci jumtukaay yu yees yi fexe ba dong yépp am ko bañ koo diglu benn yoon bàyyi ko bañ koo diglu ñaar yoon bàyyi ko waaye dëkke ko di ko diglu waxtu wu nekk muy yees ndax loo xam ne lenn la fi woon muy defaru Sëriñ Saliou moom ci loxol boppam lenn la fi woon ñi ko yàlla dogaloon mu am ci ñoom nag mënatuñ koo am ca moom ci saahir loo xam ne nag wàññi ko rek la mën a def waaye mënut a dolli ko ci saahir loolu ku ko am war ngaa fexe ba lu koy wàññi lu nekk nga di ko daw te moom sëriñ bi yàlla defal na ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi lu yaatu lu ñépp bàyyi xel ba tax na ku ci laal dara war ngaa bàyyi xel ci sa bopp bu baax ndax nit ñi de bàyyi nañ xel lool dongab Sëriñ Saliou ku ci am ngénte wala ciit sax nit ñi dañuy bàyyi xel ci yow lool ci sa xew ndax danga ca def loo xam ne dana bokk ak nit ñi wala dana wuuteeg nit ñi nga xam ne jaaruñu woon fu mel noonu te loolu ñu bari duñ ci bàyyi xel waaye lu mat a xalaat yu xóot la te mat cee bàyyiwaat xel ndax koo xam ne fu ñu la gisee ba ci mag ñi yéen ñëpp yéen a koy dund kun ci nuyoo la ne kii dongab Sëriñ Saliou la woon lu mag doon mag danga gis mu bàyyi la xel lool jox la kàddu yi ak soññe koo xam ne nag ñu ngi lay bàyyi xel waxtu wu nekk kon mbate yow moom yaa war a gën a bàyyi xel sa bopp loolu la sëriñ bi doon wax sëriñ bi itam loolu rek ci la nekk te moom li mu doon wax misaal la ci ndax la ko Sëriñ Saliou doon liggéeyloo ba léegi nii tukki wuti alal tourné ji wut defut lenn këram la nekk yor fa daara di jàngale di tërbiya na ko Sëriñ Saliou doon defee kon waxuñu ko rek ngir ne yéen di ngeen cee war a nekk waaye moom da caa jiitu ba ci jotaay yii ci liggéey boobee la ko boole moo tax tey li ko gën a yéeme nga xam ne liggéey boobee rek ci la nekk mooy li sëriñ bi gënoon a yéeme muy boole yéeg ak wàcc ndax fi mu ne ni mu ko waxee ba fii ba bitim réew dañuy sàkku ci moom waxtaan yu demee nii nga xam ne waroon naa mën a paasale boppam daal ci misaal jotaay yii nii nga xam ne moom ci ñun donge yi dong ñoo koy organiser waaye dund gi muy dund sëñ bi ak li mu wéyal li sëñ bi nekke woon tax na ba yitte jami jox jotaay yii ak loola mënu koo xàmmee mooy noonu sëriñ bi doon wàcce ak a yéeg nga xam ne sëñ bi da nga gis nit ku am daraja ñëw fi sëñ bi jox ko àqam ba mu defe ne ba nga defe ne sëñ bi moom ku yées kii mënut a jëflante ak moom waaye ku gone gu ndaw ñëw ci ay at ci saahir sëriñ bi wàccaat ak kooka di wax ak moom koo xam dañ naan kii bokkut ak ko doon wax ak nit àdduna yee wala ko doon wax ak borom wàllu yee wala ko doon wax ak kee loolu it du lu am solo loo xam ne bokk na ci sëriñ bi ab taxawaayam ci loolu kon ñuy ñaan rek sëriñ bi yàlla gën ñu ko bàyyi suñ kanam bu baax ndax lii tuuti la ci ay yéeneem ak yaatalam te it war nañoo doy exemple ci moom ñim bokkal sëtoo ci sëriñ Touba day fexe na ba doon na ci ñoom misaal moo xam ne ku am looy xeemeem ci xam-xam ak xel mu rafet ak liggéey ak mbaanoog lu mën a doon bàyyi nga ko ci xel bu baax kon nag suñu jëwriñ la woon nañu teg bët ci moom
di natt suñu bopp bu baax ci moom ndax moom dafa doon doomi sëñ bi doon suñu jëwriñ joo xam ne ñun ak moom ñoo bokkoon nekk ca daara ja la mu fa doon daj te bokk fi mu bokk ñun ñii kum ci doonoon yaakaar naa doo ko mën a wéyaale kon nag ñu bàyyi ko xel ci loolu roy ko waxuma ko nag ngir lim toog wala ngir wutal ko dara waaye dafa am yéene ci ndax sëñ bi dafa yittewoo dong yi waxtu wu nekk da lay laaj sax koo xam ne daanaka yow mii moroomu dongaam sax xawoon nga ko fàtte kenn ku nekk muy fàttaliku saa boo toogee mi ngi fàttaliku Xelkom léegi bi ñu nekkee ci biir mi ngi naan njàng mii de Xelkom rek la may fàttali njàngum kuréel mi wuute wut ak sëñ bi bët daa séb bi ba bàq bi jël njàng mi di ko yóbbu di aw mi ngi koy fàttaliku ci biir kooku kon ku yittewoo dong yi la kon nag loolu lépp misaal la ci ni mu doon waxee ne na ngeen bennoo te yéenante jàmm àndale seeni xol loolu yi moom rek ci la nekk kon nañ ko ci roy bu baax ñaan suñu borom gën koo guddal fanam te yéen ñi am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom kàttanal ko ba mu àggale ko fi mu ko bëggee te ñu ànd koog moom ñun tam yàlla boole ñu nangul sàmmal ñu yarub Serigne Saliou bi mu doon def lépp loo xam ne mën na koo xajamal suñu borom musal ñu ci barkeb Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullah